ملائكة الرحمن والرسل كلهم يجولون بحثا عن شفيع يرشح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام بن عبد الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu le khalife général de Medina Baye Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Mohammed El Mahi Ali Cissé, waaye itam di nuyu le président d'Ansaruddin Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Mouhamadul Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñi ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu ñeen fukk ak ñetteelu dars ci ruuxul adab. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan walasta tarda man yadurru abdaka wa in asaa fattaqiyanna rabbaka. You will not like the fact that somebody harms your own servant, even if he is wrong. So you should fear God. Il ne te plaira pas qu'on fasse du mal à ton propre serviteur, même s'il faute. Donc, tu devrais craindre Dieu. mbokki Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass mu ne walasta tarda déet yow ngay gërëm man yadurru abdaka ka dana mu loor sa moomeel wa in asa donte ñaawal na moom sa moomeel fattaqiyanna na nga ragal rabbaka sa borom. mbokk yi Abul Fayda Tijaani Mawlana Cheikh al Islam mu ne yow taalibe Tijaan bi doo musa rafetlu nit boo xamante ne dina lor ki nga xamante ne sa moomeel la yow, donte nag noonu la tëddee kon yow na nga ragal sa borom. waaye tam bàyyi di ñu wax ni yàlla dafa wax ci Alxuraan ne innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab. aay bu mu ne yàlla dina fay muñkat yi ab payoor bu amul àpp. kon da ngay gis li Baay wax ci kaw ni yow doo gërëm ku lor ki nga xamante ne ci sa loxo la ne, kon yow na nga ragal sa boroom. waaye itam danga ci war a déggee ni nit bu la tooñee danga ko war a jéggal. ci biir jéggal boobu itam la Alxuraan wax rek mooy jéggal bi nga koy jéggal yàlla dina la ci fay payoor boo xamante ne du am àpp. ba tey itam Baay wax ñu ne yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne al muminu lil mumini kal bunyaan yashuddu baaduhu baada. mu ne jullit ak moroomam jullit dafa mel ni ay birig. xam nga benn birig tabaxul kër, waaye da ngay boole ay birig yu bari kenn ku nekk tàll loxo sa moroom ngeen ànd bu ko defee kër gi daal di taxaw. kon jullit ñi ñoom itam waruñu di meroo, waruñu di xuloo wala di xeexante, waaye dañoo war a ànd doon benn. waaye itam ci mbëggeel bu kawe boobu bàyyi nga xamante ne mi ngi ñu koy jàngal saa su ne mu ñuy won moom itam mbëggeelam ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu fekk fenn mu bind mu ne alayka salaatullahi summa salaamuhu ala raghmi an fi bisalaami waddiu. mu ne yàlla na xéewal yàlla wàcceew yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ànd ak sama toroxtaange bakkan maa ngi lay nuyu waaye itam di la tàggu. mbokk yi Cheikh al Islam dafa demoon seeti ki nga xamante ne mooy soppeem bi di yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bam ko ziyaara ba pare toog Medina quelque temps dara desul lu dul ñibbi mu daal di delluwaat ci yéen bi sallallahu alayhi wa sallam na ko ca dëgg-dëgg maa ngi ñëw di la nuyu di la tàggu, waaye nag itam wax dëgg sama xol àndu ci benn yoon ndaxte kontaanuma ci bu ma sañoon toog, waaye ci ñàkk pexe laay delloo. kon loolu Baay mi ngi ñuy won ni ñun dañoo war a jël suñu xol bi vraiment
ñu xajalante suñu biir kenn ku nekk bëgg moroomam. ci loolu itam dañuy nettali ne dafa am benn waay muy nitu yàlla di jaamu yàlla dem ba yàlla ubbil ko li nga xamante ne moom lañ naan kashfu nga mën di gis luy xew feneen ak feneen. waa ji tourné rek gis benn nit boo xamante ne mi ngi def lu ñaaw mu daan ne yàlla kii bon na di yàlla reyal ma kii waay yàlla daal di rey kooku. mu toogaat tuuti xool ndeyjooram gisaat keneen koo xamante ne mi ngi def lu gën a garaaw lu kële doon def mu daan ne waaw yàlla kii moo gën a bon di kii rey ko yàlla rey kooku. mu jékki-jékki newaan nii gis keneen koo xamante ne ñaar ñu njëkk ña lañ doon def sax par rapport ak kii munoo ko sax méngale ndax kii gën a garaaw encore mu daan ne waaye yàlla nit kii moom li muy def nii ëpp na di kii rey ko yàlla ne ko nag defal ndànk ci sama jaam yi yow de un bindoo leen man maa leen bind li ñuy def nii maa ngi koy gis donc affaire yi tëddeewul noonu il faut ngay jéggale ñi ciy jàngee rek ni nit ñi mënuñu mel ni nga bëgg yow kon na ngay jéggale saa su ne. mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf.